ci mëna teunk ci walu li nga xamantene mu nga gënë jaglé pastel waaw xam nga nit ñi dañ wax ni maire day def bilan non defuma bilan maire defon na bilan CK bi def na yeen nga fon bilan moy woné li nga def mo woné ni lima def ci ngaay gi ngaay gu tuti gi ah duñu commune yi gëna reuy Sénégal dé waye buñ doon xol man na ni sama natango yi tolok man limu def dañ leen di wéñ ci ben loxo donc bilan bi def nako 87 projet programme suñu dëkk ngi dox wa ngaay contane nañu mais exercice bi ma doon def moy ma rendre compte denk nañ la gérer nga mais askan wi warna xol ba xam yow li nga gérer djubna am djubul li nga gérer baxna am baxul liñ la sandon def nga ko am defoko niñ la ko def lo won def nga ko non am defoko lolou moy li ni wax redevabilité moy rendre compte moy accountability exercice bobu nak day gis bo xam dafa xew ci jamono ñepp war ko def nak kep kuñ denk xaliss même budul public sax même sa dépense keur boko joxé nit ci boutique ba war nga rendre war la rendre compte ni ni lañ ko defé ni ni donc lolou la doon def té ma jakarlo ak askan bi jakarlo ak wa ngaay ni len légui nak kep ku dégg dara ba ku xam dara ba ku bëgg xam dara ci nima yoré dëkk bi ci juroom yaa daat yi jëlal radio bi nga laacc ci peuple bi ñepp tok ma tontu la ci kanamu ñepp loolu lañ def nit ñi poser seen question ma tontu leen ñu xam donc ni kep ku dégg ni magad wat jaay na suuf lek na xaaliss jël na xaaliss ne ko kon du dëgg ba nga indi ko di wax ay contrat GCO contrat Sonatel won nañ leen ni ñun amul ben xaaliss bu ñu GCO jox amul ben xaaliss bu ñu Sonatel jox mais dañ ñu ñuy jappelé ci ay projet yo xamni ñom ñoy fay exécution yi ñoy saytu exécution yi donc min bi limu reuy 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 daf ñuy jappelé te limu ñuy jappelé ci sen RSE lañ koy défé donc li ñu bëgg nak moy ñu gëna japp mais ñu am lu melni fondation parce que Sonatel gi gëna touti ci en terme de revenu mi ngi def lo xamni man la fukk yoon ñom li ñuy def li ñuy def nak ñoo ngi leen ci sante bu baax di leen wax ñu gëna gor gor dekk bi investisseur bu fi ñew amul ben investisseur bu fi joxe dara ludul ñu jox la nga taxaw parce que ñun on travaille pour le futur nous projetons dans le futur nous avons donc dañ leen di installer bu ñu installer ba seen com ñew seen entreprise di dox bu boba de ñu man ni leen fay leen ay taxes mais ki ñew mom dang koy yaatal ba mu installer et lolu moy suñu stratégie pour attirer les investisseurs étrangers direct et indirect tay ji yow la ñu jittal nga nek ci bob bi benn bokk yaakaar tri journaliste est ce que vraiment vous êtes optimiste par rapport à l'élection wa damay sante d'abord président de la république les sante d'abord président de la république les sante parti bi di sante coalition bi ci tan gi nima tan nima yaanu doy yow lañu yaakaar ya mëna gagné ngaay parce que xamna ni ngaay itam dara rew fi maire bi mo fi né mo fi liggéey parce que sénégal ku ci am bilan ñu dem et ñun nous sommes les moteurs également de la croissance ñun ñoko nek président itam xamna li xew ci rew mi xamna ku nek kala man ak la ne fofu donc bimu ko xamé muni na magat jité ngaay ñu wo nak ñi nga xamni ñogi bok ci coalition bi yépp ñew leen liggéey tay ñi lapi lapi wax ni do bëgg dem jamarlo ak ñun mais won nañ leen parce que ño bok coalition mais président de la république mais dafa tollu dafa am maxama bo xamni mom bu xolé fenn sax bu waxul sax ñi dañu wara xol fa muy xol président du ay tiaxam donc président information yi mom kenn amuko analyse bu mom kenn amuko politique kenn mënu ko ci le président Macky Sall donc bu waxé dara ñun leen kët président kët tan mais benen yoon bi mu tanné keneen ba mu wax leen min dañ ci d'accord bu ñu won tay itam bayil parce que xolaat nañ ni digënté fan yi doon jox keneen ñun ñu jox ko kon nit ñi dañu war respecter institution xam lan moy président de la république président bo faré ak mom parti bo bokut ak mom parti boko bëggé boko bëggul yépp mom moy président de la république tay ngaay ku faral magad wad ku ko bëggul ak ñi bëgg jamar lok man may maire man ma yor pouvoir bi fi ma représenter président ma représenter ministre ma xam nu dëkk bi di doxé parce que man le conseil municipal bi nga xam ni ñom la dëkk bi fal ñom lañu wax ni ma sa programme ngi ni teural ko kon xam nañ ni ñi jambar luñu tam amuñu doole amna ño xamni tapale lañ leen fi xam te musu ñoo gagner ben election ño ci ëpp lamine ño ci gëna reuy lamine mais ñoñu ñoy wax magad wat defna li ci radio yi parce que ñom ay politiciens lañ ñoñu mënuñu no té nelaw ñom duñ leen déglu sax gis nañ ci ñu melni ay ñom maxit jité ño ngi ci radio yi di wax il faut ñu tuddu leen bu su gagner ben election mom limay wax moy damay def facebook rek def photom ak turum wax nit ñi
ñu wax li ñu ko xamal ba dara donc ay magad wat def ni li lolu dama leen wax ni duma ci tontu ñi ci dess musu ñoo gagné benn bureau dawal mom sax ma xane mom gagné benn bureau mom gagné wul dara ko gagné wul dara nan ngay démé di jamarlo ak maire bo xamni mo nek maire gagné bureau yépp lolu dafa amul mana wa légui nak digënté as mi leen di jappalé mom dem na ñëwaat na mom de nga diko xali bo xane leen ki ngeen di jamarlo moy guuy gi guuy xam nga guuy moy emblème Sénégal mom dafa xamni sax xamul peut-être lu guuy gi di représenter Sénégal ah emblème Sénégal guuy la guuy moy kenn mënu ko dékk guuy légui nak néna dé ñu dékk guuy gi ñu def coalition pour dékk ah yalla nak mo xam ñuy dékké waye ñun dé ah reen yi xoot na dé waye nak yalla bu né day dékké mom da ngay dékkat mom posé wuñu problème ni ñu koy wax dal moy fi ba geej di fer bu mané ñew rek na ñew parce que gaam yi mom xam nañ ni fi ñuy jaar fa lañuy jaar mom lañ andalon politique bi ñu ñibisi ñun fi di and ak mom di politique mu jappelen nak bu baax and ak ñun ñu naan ma dalay wor man leen man xamna limay def ñu and ak mom ba ca feba boba lima yor ci xaaliss limay deg xam nañ ko bi may ñibisi lima yor ci xaaliss passé na ay campagne maire ngay mexe donc boba fu mu duggal ma duggal limu wax duggal na 3 fois lopp limu duggal bañu dem maire bo ñu may deg itam xam nañ ko donc tay duñuy wax moy nan dem donc na ñew ñu dem mais nak mom néna day dem ak ñooñu nan dem kon légui mom de leen jappelé ñu am seen xaaliss ñu jambarlo ñun dal ñu xam moy japp nañu ngem waxi nañu yëkëti nañu té buñ defu ndank nak wa xawma dañuy bëtër ñi xawma dañuy botti xawma dañuy mais boba dal waye nak mag mom kenn duko botti ma kenn duko botti dang koy taxabar rek wa mais li am mana moy avant may wax lim mer moy dafa xamni ba na andé di politique ñoo bokkon ay technique yoyu xam nañu moy limay wax naan badar xam nañu bisu badar ba xam nañu heureu badar ba xam nañu ñu jaar mom momako jangal de te fofu la koy xar xeyna nak amna stratégie yu bess bo amé yu bess itam ñoo ngoy deglu mais fu ma jaar yo xam naan yoon wo baxna te mag mom buñ fa xat xatlo defé naani duma ñak lu bari liko merlo mom xawmako mom liko merlo franchement xawmako ay dañ may taxé dañuy def feyeko sama boutique yeek sama yoyu mom yefi business la man waxuma business man luma am gaay mako gënal man sama dekk la am duma ko wéccio kenn nak képp kuma bëgg laal ba nga dajé ak man yakal ngaay ba nga wax ngaay dafa donc dafa am ben xalé bu saga ben xalé niko wa yow ki yaangi dekk ngaay wa koku yonne mako nima ki de parce que xamna lool daf may merlo mu yonne mako ma yonne ko nit ki niko man may meru ngaay de munima wa mais lu ko la jox li maniko ah yow ngaay nga wax de donc man may tontul ngaay donc képp kuma soxla rek ci ngaay nga ma mëna am amul leneen luma nit mëna am ngaay dal duma ko wéccio len sama jëm ji ngaay mako gënal mom